jërë ngeen jëf mbokk yi canal bi ñu tiim nag mooy canal bi nekk ci corniche bi. canal bi nag moo indil jafe-jafe ñaari quartier yi wala ñetti quartier wala ñeenti quartier sax li ci ne nag Daaru Xadim quartier Maam Jaara ba ci Daaray Fetto parce que canal bi ndox mi da koy engagé te bu ko engagé gis ngeen ni muy referlé woon ni ak ni mu amee doole ndox mi nag moom mooy dem ba marché Ngiraaneen jël marché Ngiraaneen jël Daaru Xadim dem ba Kawsara dem ba ñaari Baay Faal ndox mi moom moo waral foofu yëpp di inondé parce que canal bi ndox mi da koy song tellement dafa fees ba gis ngeen ni muy génn nii am doole gu mu am doole lii di benn ci canal yi te yeneen canal yi ci des it même situation bi noonu la ñuy def beneen canal bi nii gis ngeen beneen canal la nga nale moom tamit boo xam ne si moom tamit même ni bii di def lay def fees dell la def ba di wal carrément di génn jamono yi toll nii nag nii canal bi di def nii ni la beneen canal ba moom tamit bu jógee côté Ngelamu moom tamit noonu lay def lii di wane nag ne assainissement bi ndox mi peut-être ëpp na ko doole ba moom moo waral ndox mi di génnaat nii duggaat ci yenn quartier yi lii nag muy lu doy waar lii nag mooy remplir quartier yi nga xam ne si jamono yi yëpp lu war a mat un mois ñi ngi ci ay jafe-jafe ngir ndox mi nga xam ne si bu songee canal bi du ko mën a yóbbu mu koy refourlé waat di ko delloosiwaat ci quartier yi lii nag di lu doy waar métti na trop parce que lii assainissement bi bokk na ci li ko gën a waral waaw parce que quartier yi nga xam ne si mooy Daaru Xadim quartier Maam Jaara kay quartier la yoo xam ne si xamewuñu leen woon vraiment situation yi ñu nekk nii kon lii nga xam ne si mooy canal bi ngeen jàkkaarloo moom ne muy génne ndox mu bare ndox mi nag bu ko génnee ndox mi da koy tasaat ci biir Ngiraaneen léegi mu dem marché Ngiraaneen génn marché Ngiraaneen jamono yi ñuy wax yéen da koo duy ba mu fees del bu marché bi feesee nag moom ndox mi xam ngeen ne ndox du dajaloo fenn ndox bu baree rek day daal wut aw yoon woo mu wut nag moom moo waral mu jaar fu mel ne Daaru Xadim dem ba ñaari Baay Faal jamono yi ñuy wax yéen foofu yëpp pour l'instant nii dafa inondé tellement ndox ma bari na fa trop ba seeni borom kër jaaxle nañ trop vraiment lii moom xam naa état rek moom moo ci man dara waaw ci nu ñu ko gisee nii état rek moom mooy ki nga xam ne si moom moo ci man dara te xam naa ne solution bi moom mooy moom rek mooy ki ko yor parce que moom moo yoroon assainissement yi ba mu yegsi fi mu yegsi ba waral situation yi muy retrouvé wu ci population bi mu koy amal nii muy doy waar